juge benn yoon doo génnaat. noonu lañ mën a waxee ne Farba Ngom mii bu fekkoon ne c'est un député de l'opposition diggante 2012 ak 2024 ñu tudd ko ci liñ ko tudd nii. bu duggee ci bureau juge bi du génnaat. mandat dépp nañ ko bu yàgg. ci lu leer. Farba Ngom laa la wax na nekkoon député opposition ñu tudd ko ci liñ ko tudd diggante 2012 2024 Macky Sall nekk président de la République du Sénégal. Farba Ngom bokk Pastef prenons cet exemple. wala Farba Ngom bokk PDS. bu demee ci juge bi du ñibbi këram. et pourtant dem na ci juge bi. juge bi ñëw laaj Farba Ngom noo tudd foo dëkk nangam ak nangam bi mooy li ñuy wax ay filiation gi demee noonu quoi. ban ca pare ay avocat am ne ko ñun kët dañu bëgg a défendre suñu client ci ni ñu ko yoon maye maanaam ci xam lan lañ koy toppee. parce que xamaguñ lañ koy toppee. ñu waxtaan seen biir ak àttekat yi mu ne leen léegi on prend 15 jours ngeen dem. préparé wu. xool seen dossier ñëwaat donc damay jàpp ne sax suba la mbir yi war a tàmbali. beneen bi mooy dañu nekk ci benn système judiciaire. en tout cas depuis l'arrivée du président Bassirou Diomaye Faye man dama ci noté benn mbir mooy les juges wala boog disons les magistrats. y compris le ministre de la justice. booy dégg seen wax da nga tu as l'impression que ni ils sont plus préoccupés par le respect de la présomption d'innocence, le respect des droits de la défense, que même ni ñu koy waxee sax nécessité gi ñu am pour topp ñi nga xam dañoo yàq alal réew mi. wala dañ leen a jiiñ ne dañoo sànq alal réew mi sooy déglu les discours du ministre de la justice ngay gis acte yi nga xam ne moom la magistrat yi di posé boobu ba léegi y compris acte bi juge d'instruction bi posé may les avocats de Farba ñu dem ak moom 15 jours après ñu ñëwaat. da ngay li nga ciy gis mooy. tu as l'impression que seen préoccupation première mooy nan la ñuy respecter les droits de Farba. nan la ñuy respecter la présomption d'innocence et cetera et cetera et cetera loolu du lu bon de pour man Pape Makhtar. du lu bon mais il faut jamais qu'on oublie que ne si préjudice il y a su fekkee ne am na préjudice. Sénégalais yëpp lañ ko def. te à partir du moment où Sénégalais yëpp lañ teg préjudice il appartient au gouvernement bi nga xam ne moom la Sénégal tànn ne leen yor réew mi ñu def ba de telle sorte que buñ dee respecter les droits de Pape Makhtar aussi ñu fexe ba tort bi mu teg Sénégalais yëpp ñu fayloo ko ba mu fay ko. nan lañ koy fayee c'est la justice qui le dira. loolu la ñu tuddee demande sociale. c'est une demande sociale de mon point de vue. Ibrahima Anne Farba.